bismillahi rahmaani rahim ñi ngi sant yàlla azza wa jalla mi nga xam ni moo ñu dajale tey ci Nimzaat bi nga xam ni mooy dëkku culture dajale waaso yu bare bari ci korité Nimzaat gi moo xam ni moom la ñuy def fii ci kër xalifa bi Cheikh Saad Bou doomu Cheikh Mouhamed Taqullah doomu Cheikh al Khalifa Nimzaat bi nga xam ni nag Cheikh Saad Bou moom ci boppam dafa dajale woon yu bari mooy ci wàllu politique ci wàllu culture waaye ci wàllu xam-xam nekkoon nit koo xam ni sufiyanke la woon moom Cheikh Saad Bou boole woon sharia ak xaqiqa moom Cheikh Saad Bou daan def ci wàllu social lu bëree bëri daan na gas ay teen daana dimbali jirim yi waaye daana dimbali jullit yi waaye daana dajale jullit yëpp ci benn kàddu mooy kàddu gi yàlla di rek jullit yëpp ay mbokk lañ nañu rafetal mbokk yi waaye bu dee ci wàllu xam-xam Cheikh Saad Bou nit la koo xam ni ku daan xamal nit ñi yàlla la waaye koo xam ne seetim taalif ne ay téere yu bëree bëri lu jege juróom benn fukki téere yoo xam ne lépp mi ngi ko def ci alquranul karim mi ngi ko def ci hadis yonent bi waaye mi ngi ko def ci fiqh mi ngi ko def ci lugal arabiya moom Cheikh Saad Bou bu dee ci wàllu médecine daana ci yëngatu bu baax a baax daan ci faj ay doomu aadama moom Cheikh Saad Bou mu yar nag defar ay góori yàlla yu bëree bëri jële fi ay xëram jële fi ay xuraafaat indi fi diine l'islam degaat ñëpp ci yoonu l'islam indi kàddu gi nga xam ne nag yàlla daf ko wax rek ni innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha laallakum turhamuun defaroon nag góor yàlla yu bëree bëri ku mel ni Cheikh Touraat wula Abbas ku mel ni Cheikh Sidil Khayri waaye ku mel ni sunu maam Cheikh Dey Calaw mi nga xam ne bi muy ñëw ci moom ci Jazwatu Diya day wax ni la may jëkk a tudd ci moom daal dama nekkoon ci biir ay ceddo Cheikh Saad Bou jëlee ma fa indi ma fa yóbbuwaat ma delloo ma indi lislaam ci ñoom loolu kiraama la goo xam ni gu rëy rëy maa ngi ko dondoo ci sama sang ba Cheikh Saad Bou kon ci loolu lu doon yëngatu moom Cheikh Saad Bou ni woon nag sharia mënta dem lu dul dafa ànd ak xaqiqa ni woon xaqiqatun laysat laha sharia batilatun qad afalat sharia wa in qalat tashriqu min taqiqin saaxibuhu zaa an tariqa kon Cheikh Saad Bou ci sharia la tënku woon ni maa ngi leen di dénk na ngeen jàpp ci alquran maa ngi leen di dénk na ngeen jàpp ci sunna daana woote woon nag Nimzaat gi nga xam ni bu ñu korité ñëwee mooy dëkk bi nga xam ni mooy dajale waaso yëpp ñoo fi daje arab yi dinañ fa daje nit ñu ñuul ñi dañ fi daje tukkulóor yi dinañ fi daje pulaar yëpp dinañ fi daje moom Cheikh Saad Bou ñëw andil ñu nag li nga xam ni mooy culture bi di saxaafa bi andil ñu ko fii nag fii ci Nimzaat tey ñu daje fii ci waasu yëpp xam ni ñu ngi fi daje fii nga xam ni moom la Cheikh Saad Bou sancoon muy Nimzaat ba ñu bëree bari fii la ñu génne di góor goo xam ni tànkam fi mu ko tegoon daal mooy la mu waxoon rek wa usikum bil istiqamati ala sunna wa tamassuki biha wa bil qur'ani al azim fa ma halaka man tamassaka bihima maa ngi leen di dénk na ngeen jàpp ci alquran waaye na ngeen jàpp ci sunna ndax képp koo xam ne jàpp nga ci alquran ak sunna dooreel benn yoon moom nag la ñuy célébrer rek ren jii nag 2025 bi ci kër xalifa bi Cheikh Saad Bou doomu Cheikh Mouhamed Taqullah doomu Cheikh al Khalifa doomu Cheikh Saad Bou asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu